li tubaab di wax fait divers dafay occuper nit ñi bëri noo xam ne ci farata la woon ci situation réew mi kenn talatu ko ngir wax googu wax ju toll noonu nag bu jógee ci réew ba yëngal réew ma yépp defe naa wax ak ñoom mooy ban wax mooy tuuma gu ñu teg ci deru Ousmane Sonko de Pastef dit député à l'Assemblée nationale siif réew yoon dañoo bëgg mu lalu ci dëgg bari na sénégalais yoo xam ne walla li ci ëpp ci sénégalais yi kenn mu ci li ñu gis ñun waxtaan yeeg ci commentaire kenn mënul dugal seen bopp ni Ousmane Sonko mën naa siif nit surtout ci anam joxoñ ko nit ne ko di nga tëdd ak man forcé walla ma boom la loolu boo xam loolu mën na dugg ci boppam waaye li ci gën a yéeme mooy def joxañaaj ko même personne bi imposé ko li mu koy imposé génnaat dem yoonam ba mu neex ko mu ñëwaat def ko ci bërëb boo xam ne la fa nekk ci ay nit nu mu moo tax gëw ma ni am na sénégalais boo xam ne loolu mën nañ ko dugal ci boppam mu des nag bëri na sénégalais yoo xam ne la ñuy laaj ñoom mooy donte gëmuñu ni loolu mën na am waaye moom Ousmane Sonko lan la doon def foofa ci bërëb boobu am na loo xam ne bu mbir mi tërul woon nii duma ko mës a wax ndax bëri na ñu may àndal te xamuñu ko waaye nag ñi ma jege dëgg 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 xam nañ ko mooy yàlla daf ma nattu ba may nekk gone ba fii ma toll nii ma ànd ak ay xam muy ay xeetu arthrose ay xeetu sacralisation lombaire vertèbre L5 ak yeneen mel noonu yoo xam ne lottal na ma lool sonal na ma lool li may wax nii dossier médical bu mat a ngi nii bu ko firnde boo xam ne ay médecins spécialistes orthopédistes ak généraliste ñoo may suivre te bu ñu demee ba ca egg ca dinañ leen woo ñu ñëw seede li may wax ci tribunal ba ñu loolu sonnalee nag lii lépp ngeen gis dossier médical la ci ay IRM ak ay yeneen yu mel noonu ba mu ñu sonnalee ñu ne ci di def ay gëstu ba 2007 orthopédiste bi ma doon suivre nga xam ne duma waxagum turam tey daat ma ne lii di la sonal dafa am lu mu àndal il faut nga am yooy def yoo xam ne ay xeetu faju la parce que du yoo xam ne dañ koy faj nii ci médecine na nga xam ni lu lay topp la ci ca àdduna waaye am na yoo ñuy def pour soulager ko pour wàññi douleur bi yooyu mooy lan mooy benn demal di def natation
looloo andi woon ma dem inscrire Olympique Club di fa def natation. ñaareel bi ndax man sportif laa mës a doon na ngay def sport waaye lépp luy sport de contact na nga ko bàyyi. karaté bi na nga ko bàyyi football bi na nga ko bàyyi basket bi na nga ko bàyyi parce que àndul ak li ngay def. ñetteel bi mooy saa su la douleur yi sonalee na nga def séance de massage mu soulager la. ñu commencé ci loolu 2007 laa commencé def des séances de massage jamono jooju ci benn cabinet bu nekk ville bu ñuy wax docteur Siklawi di fa def ay séances de massage. diggante boobook tey tenté nañu façon séance de massage bu ne. mu wax ni loolu bi may gën a nekk ndaw sonaloon na ma ba sama waajur bu jigéen fu ne yóbbu na fa ba bi ma ciy fàttaliku sax ay graisse yu yeew lañ ko mus a wax ne ko comme yeew yàlla may na ko gannaaw goo xam ne dafa nangu da ngay dem ut graisse yu yeew di ko diw. jamono jooju soo bëggee jënd kii bu graisse yeew bu ndaw bi 3000 francs la woon mu yoon lu métti ñu koy ut di ko ci diw. donc commencé naa massage cabinet docteur Siklawi di ci am kiné boo xam ne fële centre international athlétisme bi nekk HLM Grand Médine la ma doon recevoir di ma defal ay séances. parce que gis nañ ñu essayé laal loolu ci ay opération fa la ñu jógee tétraplégique ba léegi wala ñu paraplégique parce que dafa jege trop yenn lu ëpp 200 000 francs ca laa ne docteur man opposant la aw ma xaalis loo xam ne war naa ko def nu mu tuuti benn yoon ci weer wi mënuma ci fay ay 200 000 francs ci def foofu samay séance ba ma demee ñu recevoir ma visiter ñu xool dugg ma gis ni vraiment macha allah ñu woon ma seen agrément bi leen état jox. ñu xool bi ma génnee dama woo sama benn oustaz ma ne ko ah man de bëgg naa maase wu parce que kon li tax ma dem foofu benn bi mooy du un institut clandestin institut bu am agrément la état bi reconnaître ko mu ne bu ni mel ñu dem fa def fa ay séance de massage mësuma faa def massage boo xam ne exigé wu ma sax que ñaari masseuse nekk ci salle bi ba bu mujj boobu ñuy wax nii ñaari nit ñoo nekkoon ci salle bi ñoo ma massé kon defuñu fa woon lu bon te mësuñu ko faa def dañoo dem pour faju ji ci cadre boobu la ñu fajoo dem suñu yoon. nee nañu dafa dem 21h naam dem naa fa 21h parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage man maa ko xam te it yoon may na moom ma génn 21h ba ma fay dugg 21h jotagul ba ma fay dugg 21h jotagul waaye yoon may na ma man ma mun a génn 21h tey su ma toogoon jékki-jékki am malaise damay taal sa moto dem faju ji dem hôpital kon kooku du ay wax yu am solo ñëw naa fekk naa fa ay nit nuyoo naa comme ni ma ko daan defee laaj ñaari nit ñooy ñëw may leen 10 minutes laa leen may parce que dama yàkkamti dafa am ñu war a dem defi ku nekk na maase benn côté ci gannaaw gi ma dem sama yoon ñu defee ko noonu ma dem sama yoon kon defuma fa dara loo xam ne rawatina nag ñu naan siif na fa nit musuma faa dugg sax ba yor ngànnaay man te defe naa ki moom bërëb ba wax na ko musuma faa dugg ba yor ngànnaay rawatina ma fay dugg di yor ñaari ngànnaay xanaa kay ku bëgg a menacer nit benn gànnaay jot na benn pistolet doy na mel ni ku nekk Far West jamono ñoom Tex Willer kon loolu defe naa amul sénégalais boo xam ne mun na dugg ci boppam may laaj nag sénégalais yi ndax jàpp nañ ni ku mel ni man nga xam ne
bokk naa ci ñu ñuy gën a rëbb fii Sénégal li nguur gën a rëbb Sénégal dinaa dem cib kër boo xam ne wéetuma fa ak nit waaye nu mu tuuti tuuti juróom benn nit a ngi foofu ci biir kër gi te kër gi du étage du dara benn rez-de-chaussée bu ndaw la nu mu gën saa bëri 4 pièces moo fa nekk fekk fa nit ak jabaram ak seeni doom ak seeni employé caméra de surveillance nekk fa ci couloir yi ma ñëw di fa siif nit benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon loolu est-ce que xel mun na koo nangu ba tax nag li ma bëgg a wax sénégalais yi mooy lii ab complot la ab complot la boo xam ne ki ko suuxat te du kenn ku dul Macky Sall moom ci boppam du koo xam ne ci ay méthodes yu muy utiliser ñeme naa jàmmarloog ñi nga xam ne ay adversaire am ci xeex boo xam ne à arme égale la moom arme non conventionnelle rek la xam xeex la boo xam ne walla complot la boo xam ne lañ cay jublu ñoom mooy fexe ba réew mi situation bi mu ci toll ci wàllu koom-koom ci wàllu ndóol ci wàllu feebar ak ay dëj yu dul jeex ngir gestion bu bon bi ñu gérer feebar bi ci wàllu ay deal yu ay nit di def ci kaw sénégalais yi loolu lépp ñu fexe ba complot bi mun koo muur ba sénégalais yi dootuñu am jot lu dul di wax ci Ousmane Sonko siif na Ousmane Sonko siiful looloo tax pour essayer wane ni mbir mi du mbirum politique waaye c'est une affaire civile moo tax ñu jox consigne seen militant yépp ne leen bu ci kenn àddu du ngeen du ñu ci leen wax rek ne leen c'est une affaire civile waaye c'est une affaire privée waaye mbir mi du affaireu privé mbir mi affaire la bu ñu nas boo xam ne ministre de l'intérieur ci boppam moo yor mbir mi di ko tiire ak procureur am te dinaa ci indi ay firnde su jotee liy firnde complot bi bëri na waaye dinaa ci wax yenn parce que yu bëri pour bañ ñu may leen ñoom fu ñu daboo parce que li tubaab naan un crime n'est jamais parfait mooy sàcc munoo sàcc ba doo bàyyi ay firnde yu ñu la mën a jàppee donc liy wane ni mbir mi ab complot la ba ci njëkk mooy wax naa ko ci sama communiqué yàgg nañ ñoo alerté nañ gaa yaa ngi leen ni waajal te fas yéene wuñ ko jaare fudul ca fa ngay fajoo ñu bari nañ ne bu mu xamee loolu li tax mu fay dem waaye dama jàpp ni fa may dem te defuma fa dara lu bon te faju yóbbuma fa gisuma lu tax ma war a xëy ne dematuma fa te tey jii damay continuer di fa dem di faju ba keroog yàlla di ma sang suuf dinaa def samay massage parce que dafa ànd ak sama santé ñaareel bi mooy li ñu ne viol répétitif mooy ñëw na siif ñëwaat siif ñëwaat siif te kañu ne siif nañ ko kër gi mu nekk nit ñu bari nekk fa kenn mësul dégg yuuxu kenn mësul dégg xeex kenn mësul dégg xosi te mësul génn ba wax patron walla mu wax ñi mu nekkal ni dañ maa siif loolu xel mën na koo nangu te kuñ ne dañ koo siif ak fetal ci loo xam ne it moom dong nekkul woon ci biir di maase loolu xel mënu koo nangu ñetteel bi mooy ku liir plainte ba ñu bind ñoom waxuñu kañ la siif bi am waaye contradiction yi ci am bari na parce que nee na démb la le 2 la ñu bind seen plainte déposé ko le 3 te dem na ba wax benn affaire boo xam ne affaire bu xoromb la
ndax nee na pas plus tard que hier, ça veut dire le premier, yónnee na ab message ne xaaral ma maa ngi ñëw. Je les mettrai au défi def nañ seen réquisition def nañu lépp duñ leen mus a génneel benn message bu Ousmane Sonko envoyé neen xaaral ma maa ngi ñëw. la ma ca xam sax fi mu toll nii daf ñoo reetaanloo ndax def nañ seen réquisition ba ñoom xam nañu kan moo envoyé woon message boobu. ñetteel bi walla ñeenteel bi mooy pression yi nga xam ne danga koy teg tey ndaw si nga xam ne moom salon bi fitnaal yi ñu koy fitnaal ndax mooy seede ndaw soosu moo tax depuis ñaari fan dem nañ ko jëli ne dañ koy def garde à vue ba pare proposé nañ ko 15 millions dégg ngeen frère bu mu bokkal ndey ak bàyyi wax na mu am ku ñu wax ni avocat bi neen dina wax te saisir na le bâtonnier ba noppi parce que am na lu ñuy def ndaw si li tax ma ne torture mooy ndaw si yàlla da ko nattu doom ja juddu nekk prématuré li ma avocat bi wax ñu station médicale bu ne yaay ji warul sori doom ji dafa war a nekk ak moom sëriñ parce que pression morale la ñu bëggoon def ci moom ba mu lâché pour rek mu dellu ci déclaration defal leen déclaration bi ñu bëgg ndax ndaw si daf leen ne te musu fee ñëw ba def wane ci comportement walla ci jikkoom loo xam mun nañu xalaat loolu ci moom ak yeneen yoo xam ne yéen ñëpp dañ arrangé wu leen ñu woo ko ne ko dañ lay jox xaalis mun leen duma jaay sama ngor ñu ne ko kon comme dool doo ko def dinañ la faagaagal avocat am bi mu woowee bi mu demee foofu daanaka presque xeex na fa bi mu woowee sëñ Bassirou Gueye daf ko ne je maintiens ma position mu ne ko kon dinaa xamal Sénégal yëpp ni xale bi bu dee yow yaa ko rey bi ñu demee ba paniqué la ñu jël xale bi yaay ji delloo ko ci xale doom ji jël benn commandant teg ko ci bunt bi ne du génn du dugg loolu torture psychologique la rek pour que nit ki c'est-à-dire ñi jaral na leen ñu rey xale pour rek mën a waxloo nit dara ci Ousmane Sonko lu ñu mën a exploiter loolu kenn mësu koo gis ci politique egg nañu ci un point boo xam ne kenn mësu koo gis ci politique. beneen bi tax ñu wax toujours ci complot mooy yéen ñëpp dégg ngeen déclaration bi gérante bi def beneen masseuse bi confirmé ko ni moom ay nit la doon waxal ci biti keroog bi ma paree ba génn dafa ne ñu ñëw leen jël si ma ñu ñëw ànd ak seeni ñaari kat yu ñuul kukk à 22h ci couvre-feu bi yenn ko yóbbu ko vers une destination inconnue ba le lendemain ñuy doog a dem déposer plainte le surlendemain mu dem brigade de recherche foog ngeen ni ku ñu violé dina doxee noonu lan la séq ak ñi ko yóbbu ku mun a circuler heure boobu am na loo tekk ci réew mi ba ñu mun laa bàyyi nga dem lan la def ak ñoom bi mu demee ba ñu war a mun a ñëw dellu si naan viol am na ak nangam waaye loolu day ware ni complot la parce que waruloon génn fi mu ne fa la waroon fanaane foofu la mus a fanaan depuis couvre-feu bi commencé ba léegi ni ñu la mun a woote ay nit ñu jël si la ci heure boobu nga dem ñu yóbbu la à une destination inconnue am na lu ñu ci xam sax waaye duñ ko waxagum comme ni ñu ko waxtaanee ak avocat yi pour dem def li ngeen di def. wax naa waxu message bi
message boobu musul am. Je les mets au défi ilaa yow mi diin fu ñu génnee message boo xam ne man yónnee naa ko ndaw soos ne ko maa ngi ñëw. loolu lañ ciy wax pour le moment. am na yeneen ak yeneen waaye bi ñu waxtaanee ak avocat yi dañ ñu ne comme ñoom dañoo nekk ci def nañu seen mbir gis ni mbir mi nag dafa mel ni bëri na ay failles ñuy essayer di rectifier. kon ñu nit ci suñu défense am na lu bëri loo xam ne doo ko wax parce que dal ni permettre ñoom ñu tëb ci loolu. kon mbokk yi damay dellu si feddal leen ni lii ab complot politique la boo xam ne Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw. am nañ ci ay preuves yoo xam ne duma ko waxagum léegi ak ñeneen ñi nekk ci intermédiaire yi ñi jox xale bu jigéen bi xaalis parce que encaissé na par un intermédiaire bu ko jox yooyu yëpp dina feeñi parce que it samay avocat dès demain ou après-demain dinañ déposer une plainte te dinañ def réquisition yi ñu war a def yépp ba xam lii nekk ci biir ak li ñi mu doon waxal ak fi ñu jaar ak yépp dinañ ko wax. ab complot la boo xam ne nas nañ ko lu yàgg parce que nee naa bañ ci commencé di ñu wax te dinañu woo ay seede keroog bu ñu demee ca procès ba ci ñoom ñi nga xam ne toog nañoo ak ay nit wax ak ñoom dinañ leen ne diw la ñu woo ko mu ñëw seede taxaw confirmer ko. loolu pratiquement ay 2019 lañ ñu commencé di yégal lu mel noonu lu ñu yàgg a togg la di ut di monter di fabriquer seeni preuve di monter li ñuy monter. waaye nit noo muus doo yàlla. ma bëgg a waxtaan nag ak militants yi ak sympathisants yi ak sénégalais yi nga xam ne ñoom ñépp dëgg ñor na leen ak injustice bañ nañ ko. mooy complot bi du jàll parce que it Afrique dañoo tàmm ki yor nguur lu mu def rek dañ naan incha allah macha allah. complot yàgg na fi tentative de liquidation d'adversaire politique yàgg na fi waaye li may wax Macky Sall mooy bi pas du yomb bu soobee yàlla. moo tax woote gi may woote ñi nga xam ne ñooy suñu am di jàmm suñuy soppe suñuy militant ak bépp sénégalais boo xam ne dëgg ñor na la mooy lii nga xam ne moom la ñuy togg fi mu toll du dara lu dul nu ñuy def ba projet bi nga xam ne yëkkati nañ ko muy projet boo xam ne dafa jur ci Sénégal loo xam ne néew ma mësuñu ko fee gis waaye nii mu amee nii ak doole gi mu amee nii néew nañu gis ko fi muy projet boo xam ne dem nañu ba aboutissement bi jege ndax Macky Sall moo leen gën a xam li xew ci réew mi te boobu nga xam ne du mooy lépp loo xam ne jàngoro guñ doon jooy la indépendance ba léegi ñu sénégalais bu nekk xam ni projet boobu la comploteur. Est-ce que loolu sénégalais yi dinañ ko nangu? Est-ce que suñuy militants suñuy sympathisants ak xeex gi ñu xeex ay at coono gi ñu ko daj dinañu nangu loolu ci lu ñoom mooy laaj boo xam ne delloo naa ko ci Sénégalais yi parce que it mbir doo bëgg
doo bëgg mbir bëgg safaan wax sénégalais boo gis mu ne la sonn nañu changement la ñu bëgg compétition waaye boo bëgg mu ne adversaire politique da nga koy éliminer combine pour tëj adversaire pour yàq adversaire loolu dafa war a jeex Sénégal bàkkaar la biir Afrique loolu dafa war a jeex persécution contre les opposants dafa war a jeex oppose dox amoo droit naan amoo droit lekk foo nekk yaa ngi wël démocratie du doxee noonu yii ak jamono nekk ci réseaux sociaux yi ak jamono nekk ci salon yi di commenter déedéet jamono ji jamono xeex la jamono mu ñu toll te nag dañoo tàmm di wax ni peuple sénégalais duñu peuple xeexkat wala dara jaralu leen dara may wax suñuy ndaw suñuy mag suñuy góor suñuy jigéen ne leen caaxaankat yi nga xam ne yàq nañu réew bi yàqat toog ci nguur ak yàgg ci nguur lu mu leen jaral rek ñun ñi bëgg a soppi Sénégal bu ñu jaralul lu ko ëpp bu yóbboo ñu ba dootul ay commentaire ci li ma leen wax ak li ma diglanteeg yéen ci ay idée ak projet bu ngeen ci gisagu leen ci coppite du ngeen ko gis mukk loolu moo nekk en jeu du leneen kon ba ñu dooree ba léegi sama dossier radiation jaar na fi mu ne woon coow bu lëmbe Sénégal ñu jóge foofu dossier pétrole bi ñëw doon coow ju lëmbe Sénégal ñu jógaat foofu dossier 94 yi ñëwaat 94 milliards ñépp ne Sénégal Sonko kaso la jëm ñu jóge foofu lii ñëw waaye dama bëgg a xamal nit ñi ni lii dafa bokkul ak yooyu weesu yépp donte yooyu dossier nattu yu ñuy daj ñoo ñuy màggal ñun parce que dañu am ci xeex ba egsi fii xeex lañu xam waaye nañu xam ni lii moo war a nekk xeex bu mujj walla avant dernier combat balaa ñuy trig lu leen jaral mbir mi jaral nañu ko jaral ci foofu lañu toll waruñu wone benn signe de faiblesse waruñu nangu ku ñu xoqatal wala ñu nangu lu ñu ragal lu leen mbir mi jaral nañu ko jaral donc ñun ñëpp ñi concerné mbir mi affaire concerné kuy sénégalais te dëgg ñor la woo nañ leen ci xeex bi ne leen nag du kii moo war a jiitu kale yem ci kale topp ci ñun ñëpp dañu war a nekk ci même ligne bi jàmmaarloog Macky ak nguuram. que Macky loolu rek la xam ku yaakaar ni Macky ay droit la xam ay procédure la xam yoonam newu ci gis nañ fi mu jaar ak Khalifa Sall respecté wul droit kon bu ñu yaakaar ni Sénégal yi la wax ñu ne la waaw droit nii nangam Macky xamul luy droit Macky rapport de force la xam di waxtaan lu ñu waxtaan mooy ma fas yéene wax Sénégalais yëpp ni duma uyu ji ëllëg parce que ab député
convoqué en tant qu'accusé muy immunité parlementaire loolu soo ko sañ a wax citoyen la waaye la loi elle est faite pour être respectée bu dee dañu bind noir sur blanc ci règlement intérieur assemblée nationale ni ab député bu nekk en cours de mandat pour nga entamer des poursuites wala nga koy woo di ko et cetera il faut nga saisir assemblée nationale te loolu mun nañ ko def ci ñaari majorité bu dee waa dafa wax loolu noonu lañ ko war a defee buñ ko defee am seen levée d'immunité parlementaire à 10h à 10h05 maa nga foofu uyu leen mais fii rek defuñu ko du ma dem uyu ji leen nag parce que seen comme am nañu firnde ni jàpp mandat de dépôt ñu wax tey jàkkaarloog sénégalais yi wax leen suñu version loolee moo tax ñu ne nañu respecter la procédure de levée de l'immunité parlementaire de le faire pour ne dañuy ñëw cueillir Ousmane Sonko de force en violation de la loi loolu nag bu ñu ko defee nous résisterons par tous les moyens possibles te di woo ci résistance boobu ñépp it parce que réew dafay tegu ci yoon mbokk yi